بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم على مولانا رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر وبعد بكي صبي على جنان ما نgi nuyu ñep di len ziar di len bëggé di len bëgg indil li nga xamné dafa musa xew nga xam ne Maulana Cheikh Alhaji Ibrahim may gi ko yàlla may yàgg naa feeñ te it lu ci nekk rek daf ko daan bind lii ma lay wax danaa tàmbalee ci taalibeem bu mag boobu dëkkoon Banjul ñu koy wax Maulana Cheikh Omar Faye lii bàyyi bind ko li ko waraloon maa ngi ciy ñëw nga gis ne wax ji dana wàcc si Alhaji Ma Abdou radiyallahu anhu ñaar fukki fan ak ñaar ci rakki gàmmu muy le 22 rabiu thani 22 ci rabiu thani ci atam 1353 dafay tolloog le 4 août 1934 on the 4th August 1934 Cheikh Ibrahima bi mu ne Cheikh Omar Mawlaay Cheikh Omar Faye daf ko ne ko lam yabqa liman yuridu li nafsihi saadata ad-daarayni illa al inqiyaadu li hada al amr maa ngi lay wax ne desut ñeexal kenn koo xam ne bëggal na boppam texe tey ak suba maanaam xam jàmm fii ci àdduna am jàmm àllaaxira lu dul xommatu ñeexal mbir mii li annahu amrun tamma bi hamdillahi wa quwwati ndax mbir mii yàlla dogal na mat na ci pexem yàlla ak kàttanam mbir mi lan la woon maa ngi ñëw léegi ma wax la mbir mi lan la woon bàyyi ne ko Cheikh Omar waalam xamal ne anna al aadaa noon yi fii jami Sénégal noon yi nekk Sénégal yëpp taxarraku wa jaddadul adawata ñoom ñëpp yëngatu nañ ñi ngi ci luñ mën ñi ngi eesal seen nooneel gi ci ñun lu tax ñu jóg mu ne bi sababi an xalaba Ngalandu Juuf fekk booba ki ñu doon ooyee Ngalandu Juuf moom moo posé candidat bëgg jël Sénégal fil intixaabaat ci voté yi Cheikh Ibrahima ne loolu du am fekk at mi ko Cheikh Ibrahima bind muy 1934 ci la Blaise Diagne génne àddina Blaise dafa dem rek Ngalandu taxaw ne moom mooy ut li Blaise doon def dégg nga ñi nga xamante ne nii nag dañoo noonoon góor gi ñëpp jox bopp Ngalandu dégg nga bëgg a jàmmarloog Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu Baye wotewut pour jël réew mi waaye Baye daf daan wax mu ne bant buñ tuddee yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak bant buñ tuddee Léopold su ma leen fekkoon ci àll bant biñ tuddee yonantu bi danaa ko faraxas ko ba mu set ma lëmas ko morceau bu bees yóbbu ko sama néeg denc ko ngir lim tuddiñ ko tuddee yonantu yàlla Muhammad waaye bant bële moom falang laa koy def kon loolu yëpp ci mbëggeelam ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam lay feeñal te xam na ne Ngalandu pas-pasam ak pas-pasi Senghor benn la wala Ngalandu sax gën a lëndëm le yaa ngi dégg muy Ngalandu muy Blaise kenn mus sa jublu Cheikhul Islam te dara dañoo xamoon ne drapeau yi l'islam ci loxoom la nekk mu di ko doxal donc bàyyi ne mbir yi mat na Ngalandu muntu fu nu fee gañe dara dégg nga mu ne ñoom ñii ànd ak Ngalandu wa zannu dañoo jortu ne anna nafaa wa darar njëriñ ak lor wa rafa wal xafad yëkkati nit wala suufeel ko saara bi yadihi dañoo foog ma ne dañoo yaakaar ne yëkkati nit ak suufeel ko ci loxol Ngalandu moomu la nekk wa huwa tam moom Ngalandu maahum mi ngi ànd ak ñoom bëgg leen a gëm loolu te loolu mënta nekk Cheikh Ibrahim mu ne looloo tax fa saaru ñoom ñu mujj yuhaddiduuna di ñu tëkku way waa duuna ñi di ñuy noonee walam yaalamu te xamuñu ne ann al aarifa billahi aarif ci yàlla laa bi gayrihi waxuma aarif ci lu duud yàlla de bàyyi nag foofu dafa am lu mu fa xasaf aarifu billahi laa bi gayrihi ann al aarifa naka aarif billahi ci yàlla la laa bi gayrihi wax jooju nag dafa laaj dëgg bu baax aarif ci yàlla la waaye duhut ci lu duhut yàlla mu ne walillahi al amru min qablu wa min baad yàlla la ñeexal mbir yi ci njëxal benn ak ci mujj so yaraw na la ajab bàyyi ne maa ngi leen di wax ne nag gaa ñi danañ gis kéemaan danañ xam ne mbir yi nekkul ci seen loxo bi hawlillahi wa quwwati loolu waral bàyyi ne axfal mustakbiruuna way rëy rëylu ña ngay suul di nëbbu faxan ay diil
wa xibaalan ak ay dégg nga ko faxan ay waa faxan diil la rek moom mooy lu mel ni bombu lak yi ñuy suul ci suuf wa xibaalan ak ay diil ba tey wadaau li cheikhi sihaman wa ashrakan ñuy teg ñeel sëriñ bi dégg nga ko ay stratégie ak yu mel noonu walakin allaha shaa yàlla la soob an yafdaxahum mu gàcceel leen qabla an yaqumu min maqaamihim bala ñoo jóg fañ toogoon sax yàlla sun borom subhanahu wa taala dana leen gàcceel loolu nag mu wax noonu loolu moo waral gis nga Maulana Cheikh Omar Faye la wax loolu de Maulana Cheikh Ibrahim léegi nag gaa ñi ñoom ñooñu biñ paree xamoon def dañoo entraîné ay jawasis li ñuy wax jawasis mooy agent secret ay agent secret la ñuy entraîné ebalal ko Cheikh Ibrahima rawatina kiñ gënoon a ràññee ci taalibi cheikhul islami alhaaji Ibrahima Niass muy Taïba Niangène Maulana alhaaji Maabdu Baay moo leen gën a nekk agent secret radiyallahu anhu ndax ñoom mënuñoo def lu Cheikh Ibrahima yëgut Baay radiyallahu anhu mu ne wa axiru taqliaatul addu an yursilu jawasis ila Taïba Niangène noonu bi daal luñ mujj teg comme stratégie mooy ñu ebal ay agent secret Taïba Niangène maqarru kabiri muridihi nga xam ne mooy palaasu magi taalibe yi palaasu magi taalibe yi kooku mooy alxaaji ma abdu radiyallahu taala anhu foofu la dégg nga ko gaa ñi eble ay agent secret pour ñuy bàyyi xel alxaaji ma abdu ndax lépp lu sëriñ bi ne dana ko xam te lépp lum ne sëriñ bi dana ko xam li yutimma baada zalika al wusul ila cheikh ngir rek ñu mën a faa jaari ji pour eggi ci Maulana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu dégg nga bi ñu bëggee loolu arada allahu zalik yàlla namuloo fa kataba ilay Cheikh Ibrahim daal di bind benn leetar pour yut ko alxaaji ba abdu radiyallahu anhu maa ngi ñëw ci leetar ma ne leetar boobu nga xam ne sëriñ ba nga ko bindoon Maulana alxaaji ma abdu leetar boobu nga xam ne sëriñ ba nga ko bindoon Maulana alxaaji ma abdu radiyallahu anhu leetar bi mi ngi nekkoon 1360 ci weeru jumaadal ula toll 1941 lii la ko wax Baye daf ne alxaaji ma abdu al muqaddamul azam muqaddam bi gën a mag bal bayit li ma namu ci loolu kay alxalifatul muazzam xalifa bu ñu màggal bi Baye lii la ooyee alxaaji ma abdu radiyallahu anhu ne ko al aarifu billahi aarif billahi bi sayidi alxaaji ma abdu xafizahu llahu wa raahu xaaji ma abdu yal na yàlla sàmm ko te wattu ko ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mu ne ko yelihi li alaam li méng na yow bii nag bi an nii naka man mii amartuka maa ngi lay digal anta amur man alimta nga digal képp koo xam min al ahbaabi ci soppe yi nga xam ne yazhabu dañuy dem ila nahiyati Banjul dañuy faral di dem Gambi sirran ngir farot bi an yatruka safar ilayhi ñu bàyyi farot bi jamono jii wa yaskutu an xabariha te ñu noppi ci di ko waxtaanee sax nañ ko bax ndax fa inna al aada takallamu lil xaakim noonu yi dem nañ wax ak attekat bi fi nekk tey fi zalika ci loolu wane ne man maa koy def maa koy digle te xaw ma ci dara Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu xam nga ne talul lool wala budda du mën a ñàkk an yaftariqa al jawasis agent secret yi tasaaroo li wër Kawlax ak Taïba Niangène googu niki wa kadalika ida ataaka niki noonu su la dikkalee baadul bayadin lenn ci ñoo xam ne ay français lañ ay tubaab lañ wa araadu an yuwaddiu anka shay'an ñu bëgg laa dénk dara bu fekkee dañ laa bëgg a dénk dara Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne ko min matai tilka al ardi ci marchandise moo xam ne marchandise mu jugee Gàmbi la falaa taqbal bu ko jël ko nangu wa in kaana ahbabna bu fekkee kala bëgg a dénk marchandise mi sax ci sun soppee la bokk fa qul lahum wax leen ne nahaytu an zalika man tare naa loolu hada lii dégg nga waal bàyyi teg ci ne te lii nag adabun ma allahi taala teggiin la rek jógee ci yàlla teggiin rek la waaye man su ma waxutoon dara it ñii dem di forot di ñëw ngay wax ak a jëf man xam naa ne wala yadurruna maxluqun bi hawlillahi wa quwwati mbindeef mënuñoo lor ci kàttanal borom bi subhanahu wa taala kenn mënuñoo lor wasalaam Ibrahim ibn alhaaji Abdullahi
Tijaani cheikhul islam radiallahu anhu foofu la em ci leetar boobu beneen leetar dafa niroog bii mu continuer alaaji ma mu continuer ak maam alaaji ma abdu bi mu koy bind leetar bi daf ko ne xadratal walid walad sama doom sama doom al arda ba ñu gën a gërëm sama doom jiñ gën a gërëm te alaaji ma abdu bu fekkee xati zahir la magee na cheikh ibrahima fukki at ak ñaar teg ci na ko wal qudwatul murtada njiit luñ gërëm li al aarif billahi ma abdu ibnu sayid ahmad bukar radiallahu anhu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bàyyi ne ko an madadi mawlana tijaani maa ngi tibbee ci tëbbam saydi ahmad tijaani yelihi li alaam li méngi lii mooy xam le ne bi anni ala xayrin wa salaamatin man de maa ngi ci jàmm maa ngi ci xiwit wa man maayi min al ahbaabi kazalik ak ñi nekk ak man ña ànd ak man nekk di ay soppe ñun ñëpp ñu ngi ci jàmm waaye wa alam xamal yow ba abdu ne anna ru'asa Kawlax njiiti Kawlax yi ñi nga xam ne gouverneur bi ñi fi teg ñi fi nguur gi teg istiaanu fi l ayaami al madiya sonne nañ ci fan yi wéy fi itfaa'i nuurillahi ci fay leer ak yàlla gi bi tarjumaan ci maanaam di jottali ay wax yoo xam ne leeru leen dara leen ci leerut lépp du dara lu fay leeru yàlla gi lañ bëgg arrêté faydu beeg borom faydu bi te loolu mënuñ ko hatta qaala lahum shay'un yasurruhum ba man ma wax leen dara loo xam ne war na leen a bégloo dégg nga bi anna waadahum nekk seen tëkku biñ ma tëkku lan lañ tëkkoo Cheikh Ibrahim ne bi an nii ne naka man bàyyi na si yusibu ni shay'un dara dana ma jot min jeeti dawla tukkee ci dégg nga ko gouverneur maanaam ñi nga xam ne ñoo xilif dëkk bi danañ ma jàpp parce que Cheikh Ibrahima tubaab yi yàgg nañ ko fexeel pour jàpp ko am na sax ku ma sa wax yow doo moytu tubaab yi yow rek lañ bëgg a jàpp mu ne man ma leen bëgg a jàpp ñu naan dañ may jàpp man dañ maa mën a jàpp dégg nga ko bàyyi ne gars yi yaakaar ne dara dana ma jot jógee ci ñoom dégg nga tëkku ma wax ay wax jaxase seeni jaxase hatta kataba ilay baadul ahbab ba lenn ci soppe yi sax biñ ko yëgee dañ maa bind leetar yu xaw fi nii di ma ragal loo naan ma moytul gars yi dañ la téye de wa qultu lahu ma ne ko ana la iradata li fi shay man aw ma nam mu teef de man alaaji ibrahima namuma dara bëgguma dara loolu ibrahima waxoon na ko démb waaye ibrahima waxaat na ko tey yonentu yàlla ibrahima ca safara wa bañ ko sànnee ca safara wa bàyyil sa xel ne malaaka mi amee ndox mi ñëw na wax ko ne ko waxal soo waxee ma fay ma tuur ndox mi fii léegi malaaka mi nga xamee ngelaw li ne ko waxal ma mabbu seen yëpp dégg nga ko ku ne ñëw wax bi jibril ñëwee commencé wax ak moom ne ko loo soxla ci sa borom ma laajal la ko de ndax itteewoo dara daf ko ne ko bu dee ci yow la soxloo ma ko waaw mu ne ko ndax itteewoo dara fa yàlla ndax itteewoo dara mu ne ko amma ilayka fala bu fekkee ci yow la man soxlawuma la dara mu ne ko ndax soxlawoo dara ma laajal la ko yàlla pour mu jox la ko mu ne ko ilmuhu bi xaali yughni an su'ali xam ngi yàlla xam ne maa ngi ci sama situation bii rek doy na ma walis may wax ak moom dara yaa ngi dégg cheikhul islami radiallahu anhu ne ana la iradata li fi cheyin man itteewuma dara illa ma arada allahu taala xanaa lu yàlla nam bàyyi ne wa katabtu ila tarjuman ma bind leetar jëmee ko ci tarjuman ji bàyyi nag su waxee tarjuman rek mi ngi ci jublu ki toogal gouverneur mooy Ibrahima Seydou Ndaw mi ngi xamoon ñun ñëpp bàyyi ne ko bind naa ko nag uzajjiruhu maa ngi koy jajji naa ko ne ko li nga nekk di def yëpp yëg naa ko mënoo ci man dara shafaqatan alay bàyyi ne dama am ñeewant ci moom rek wa allamtuhu te xamal naa ko ne anni laa yadurruni maxluqun man bindee fu mënut maa lor man alaaji ibrahima ka inan man kaana ak kum mën a doon Cheikh Ibrahima ne falamma waqa ala kutubi bi mu liiree sama leetar bi rek axadathu raada cërëm yëpp di lox Ibrahima Seydou Ndaw dafa liir leetar Cheikh Ibrahima bi rek yëppam di lox hatta arjafa aadaahu axadathu raada lox daal di ko jàpp hatta arjafa aadaahu ba turan ba cërëm yëpp di rag-ragi hatta lam yaqdir ala aljawaabi tula nahaari ba diiru gu bëccëg yëpp mënut maa tontu sax waaye nag wa ajaaba baada zalika gannaaw ga nag tontu na bi kalaamin tayyib ci ay wax yu teey wa tazara mu jéggalu ngantalu wa tabarra mimma nusiba mu deñtalu ca lañ ko xaskanee ne moom la mu ne moom du moom def ko ilay ci moom dégg nga wa katabtu ilay bindaat naa beneen leetar yónnee ko al yawma tey kitaaban
leetar boo xam ne ansaxahu maa ngi koy laaye biir samihuhu ma di ko jéggal in kaana qad sadara minhu bu fekkee lii ci jugee lu jugee la ci moom maqaalun ay wax aw lam yasdur wala jugeewut ci moom man loolu amul problème en tout cas jàjji naa ko digal naa ko Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne wa ana man Ibrahima Niass allamani llahu yàlla xamal na ma ne annahu naka lay mbit tey mbit lam yaqul nasrani fi sha'ni nasaraan du mën a wax ju jeexital ci sama mbir maanaam waxut ne du mën a wax ci moom dara de waaye du mën a wax ju jeexital maanaam da ngay dégg wax ji bu baax boo ne lam yaqul du wax kese nasaraan yi ci ba Cheikh Ibrahima rek moo leen itéeloon ñuy bind ci moom di wax ci moom lu ne waaye da nga naan duñu wax ju jeexital ci man yoo xam ne dañuy mën a yàq fi sha'ni suma mbir ila saati ba ci suma saasi hadihi wa in qaalu shay'an bu ñu waxee dara yaa ngi dégg de bàyyi leeral wa in qaalu shay'an bu ñu waxee dara laa yu'athiru shay'an wax jooju du jeexital dara man amul problème ci loolu nañ wax luñ mën a wax ah man wax ji du jeexital ci man dara Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ndeysaan loolu la ma la wax jooju noonu lii rek laa bëggoon a indi incha allah pour bokk koog waa groupe bi yëpp ñu bokk bëgg xam ne cheikhul islam nii la daan bëjante gaa yi xam lépp fu ko gaa yi aw mu xam ne gaa yi aw nañ ko fii moo tax it mosuñ ko mënal dara ñu ngi ñaan yàlla may ñu dégg ak topp defal ñu tawfiq ci barke cheikhul islam alhaaji Ibrahima Niass lu ci neex a dégg rek xam leen ne bàyyi mi waxee ci nopp yi jiitu bàyyi mi waxee ci làmmiñ yi jiitu ci nopp yi dégg la lu ci lëndëm jaam ñi doon jéem a jottali la te fasaaxahuñ in uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah seen mbokk Ahmad Dame ñu ngi la Sénégal bi wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu